julliti gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonenteem ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci genn jaamu yàlla goo xam ne ci ponk yu mag yi la bokk te waxtoom jot bu dee ñi nga xam ne dañu doon bay jamono yi yépp ñu ngi dégg ñuy woote mbay mu sotti kon waxtoom agsi na ñi nga xam ne it dañuy takk seenub takk di ca aj seenub liggéey it am at mi ngi bëgg a mat su ko defee nag loolu lépp bu ñu ko boolee ñu xam ne waxtu génne azaka jot na te bu dee mbay mi sunu boroom moo waxoon ak ñun ne wa aatu xaqahu yawma xasaadihi am ñu jàng yawma xisaadihi ba lu ñu see ñëw nag yàlla daf noo sant ñu jëfe ndigalam ndigal la ci jiitu mooy ñu teg ko fañ ko war a teg suñu kem kàttan la koy firndeel mooy teg suñu tànk ci ab joxoñam waaye joxoñam boobu daf caa bokk defar suñuy diggante ba mu mel na mu war a mel ñu soog a àndandoo nag jëm ci ab joxoñam dëggantaan su fekkee ay jullit lan fattaqullaha wa aslihu daata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin mu mel ne foofu nag ab laaj daf fiy juddu ci kenn ku ci nekk mu war caa jéem a tontul boppam digganteem nu mu demee ak mbokki jullitam ndax jullit yi yëg nañ ca seeni jëmm ab taxawaayam ci seen diggante ak moom maanaam mbokkoo gi war a am ak séddante gi war a am ci képp koo xam ne am na lu muy sédd lu mu mën a sédd moroomam ku ne mën naa laaj boppam ba xam moom lu mu ca taxawee benn ñi nga xam ne dañuy ñëw naa ko ñaanal ma rek yaakaar ko ngir yàlla ba xam du jippiwaate rek jóg rek tàll ay loxo daal tëf la ñu dem walla ndax ku ñu yaakaar la ci dimbali ma ci ordonnance bi tamit dëgg ci ki koy wax la ca dolliku mooy ni muy dëkke ak ñoom ci di taal muy xeeñ di dugg ci kër yi ca des te duñ ko mos tabax tiim leen ubbi ay palanteeram lu ñuy def mu di leen gis walla mu féetale ci wet ga féete na le ndoxam muy xelli di wal ci dugg ci kër jàmbur yi walla mu di leen xeeñ walla mu di leen taqal bu fa war a jaaree walla borom gët yu neexut jaar ca daanu ca walla mbubam taq kenn ku ne war naa maa laaj boppam digganteem ak jullit yooyu ndax mi ngi dox walla doxul jariñante bi soog a ñëw loolu bari na ñooñ bu ñu ko laajee seen bopp sikkim dana gane ji ab dënn ndax xam nañ ne defuñ ca dara kenn yaakaaru leen ci lenn lu mën a amit dañuy wëri feneen doonte ñoo moomu dëkk waaye yaakaaruñ ko ci lenn ci yooyu ma wax te ma nga leen di lor te am na lu tax mënuñ ko wax itam loolu ku ne mën na ca tontu ab sikki moom gën a dënnam waaye nag daa war a fexe nu mu siggee ba sikkim toog fa mu war a toog dënn di def la mu war a def loolu la ci jiitu mooy nit ñi danañu yëkkati ci seen coobare amul benn nattukaay ba bëgg a wàcceel nit ki loo xam ne yàllaa ko teg ñu naa ko dañ lay bañ a sonal ak dañ du fekk nga am jot ak waaye loolu bokk yi bokk asaka bokku ca asaka mi ñuy waxtaane tuuti ci moom bu nit ñi fexee ba wàcceel ko lu ne ñu wàcceel ko jëmm it mënees na ca tudd da ngay gis kuñ ne diw faatu na balaa faatu sax day juddu dañuy maye diw
te bu fa ñëwoon dana am solo lool mu bëgg ko bëgg caa dem ñu ne ko yégal nañ la dañuy bañ nga sonn mu wàcc ko ñu fas pas ba njaboot juddu ca mu war a jóg bëgg ko bëgg caa dem fekk ji cant googu ñuy sant yàlla ci lañ ko doon ñaan tam may leen ko ñu ne ko yableel rek wala danaa la fa nekkal dañuy bañ nga sonn mu toogaat kooku di dund ba yàgg mu faatu bala moo faatu mën naa wéradi ñu di ko seet ñu di ko faji ci hôpital ku ko xam dem fa sooy dem nga yóbbaale la ngay man jox ko ña koy taxaw ñu boole ko ca lañ koy taxawoo ñu ne ko boo yónnee rek mu doy de bu ñëpp yónnee ku koy seeti wala ku koy taxaw waaye dañ ko naan dañuy bañ mu wàcc la dañuy bañ nga sonn ci mu daal toog déggal leen mu faatu ñu ne ko sang mi dama mën nañ la cay jéggal ndax dañuy bañ nga sonn ci mu toogaat bu ko ñëpp defee ku koy sang ñu di ko jullee ni mu yombe ñu ne ko daal naaj bi dafa tàng xalaatuñu waa ji tëdd moom ak ña ca toppaat ginnaaw bi ñu wàcce ko lépp am na si ñooñu it dañ leen bàyyi ñu ñëw ndax dañ koy sagoo naan diw moo ñëwoon taxawu ko képp waaye yéenewuñ ko ci dara lu baax da leen di sagal rek moom itam mu sagal leen ci waaye suy àggal buy sëlmal ñu yëkkati suuf ne ko kon ñaanal rek te dem wàcce ko loolu nag bokk yi bokkut ak wàcce ko asaka moom waru ko moom ci boppam asaka ñaari xeet la bi may waxtaane nii moom mënoo bëgg nit ki ba wàcce ko moom ndax waru ko moom ci alal ji mu yor la war kon ñoo ci war a joxe misaal koo xam ne góobal nañ ko wala déqil nañ ko bàccal ko beesal ko mu ne muy ngar lu rëy ñi xamul ngar am na ci ñu ci xam ab jaag tubarkal la ëpp ab dund fuuf waaye duñu waxee asaka te ñoo ci war a joxe misaal te moo ne am nañu yàlla sàkk ñoo xam ne ñoom moom la ñuy nekk loolu it lu mat a fàttali la moom luñ ko wàcce moom loolu moom du ko war moom ci boppam waaye alal jëm am lay war jeneen asaka ci des mooy asaka yi ñuy génne bu ñuy woori loolu moom nit la war nit ki par nit moo ne am nañu ko fonk lool te xamuñu ne asakay mbay ji wala alal jim am moo gën a ñoro fuuf asaka jooju mooy jooju mooy farat ji may wax ni mooy farat mooy loo xam ne su ko génnewut des na ko toppanteeg moom yàlla koy toppanteeg moom yàlla nu ci yàlla musal moo tax suñu boroom mi ngi kañ bu baax a baax di dig loo xam ne nit ki nga koy dig mënu koo ñàkk ki nga xam ne moom daf ca farlu ba lu mu am sax dana ca génne lool da koy tuddee asaka kooku moom kon asaka ji ko war di farata di war ci alalam taxul ñuy wax ba sëñ bu mag bi ne maam Thierno nañu wàññandiku néeg jigéen ñi ñuy dem ñu ne ko moo ne moom de néeg yaayam lay dem mu ne moo ma tax di wax kon ña ca des taxuñ koy wax néeg way juróom waaye muy dugg génn moo ko tax di wax nee na jëlale na ya ca des kon koo xam ne lu mu am génn ca aslëf ne yàlla am keneen nangu mu teg ko ca kooko dem mu dem yàlla kañ na leen waxantu ba sakkantu ba nag asaka ja kon mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu dul woon li ko yàlla gàll ci asaka yi ci alal la nit ki te bu ko ca génnewut bu ko lekkee du rees bu ca fajoo du wér bu ci dee dund di ko lekk mën nay neex ni ci làmmiñ rek waaye du rees moom wala fa muy reese ci du ko neex yàlla nañu ci yàlla musal am na ci ñooñ dañ leen a wàcce lépp ba bëgg leen ko wàcce nga xam ne su noppee moom asaka ji daf koy jox ña ko doon liggéey ñu xam ne képp koo xam ne da nga koy génne waaleel asakay muddum koor waroo ko jox asakay suñu borom ji ndax ña ko doon liggéey yaa leen doon dundal yaa leen di faj yow lañ la ay yax seeni yax lañ la laaj kon ci njaboot gi la bokk am na ñu koy def mu noppal leen lool nga xam dañ koy jox ña ko doon liggéey fan yooye moom yu sew sewaan yi dana leen wàcc ndax ca lañ koy jënd kon moo ko joxe ci ndeyjoor na nga ko war ko càmmooy rek joxe azaka ci ko am bari na yool lool
bu fekkee ku ko amut la tey naafila ci asaka it muy sarax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla digg na ci lu rëy benn ca rek nee na kenn ku nekk bu ëllëgee bu nit ñi dekkee bay nekk seeni tur yàlla woo leen peesal leen seeni jëf mu tàng jër ba tàngoor yu day feeñ ci jëmmi nit ñi ba am na ahadis yu wax ne misaal ko ci pénc muñ daje te amuti garab rek tàngoor wa dana tàng ba am na ci yóor yoo xam ne day xet day bax bay xet yal ci yàlla musal nee na su boobaa nag ñi gënoon a bari lu ñuy joxe boo gis rek bu yàlla taxee dañ ko dugal ci néegub asaka nee na su boobaa ñoom seen loolee ñu doon joxe te yàlla tax yàlla daf leen koy soppil ker gu sedd guy ca la ñuy kerl ba yàlla di woote par kenn ba muy dégg aw turam du yëg métit bu fa ñeneen ñi di yëg ñi ko defut ni moom dellu ca teg ne joxe te yàlla tax dana fayal nit ki tàngoor wu mu waroon a dund ci biir bàmmeelam bàmmeel moomu nag lu ñu wax ne dana ko tax a am jàmm rek jar na ko ndax fa la nit di tàmbalee xamee ay mbiram dana baax wala du baax kon boog wax na ne maa ngi leen di dénk ngeen di joxe te yàlla tax rek bu dul asaka moom da koo jëlale noonu sëriñ bi jëlalee néeg boobu sëñ Cerno doon dugg te muy néegu way juróom bu jigéen waaye nee na ku koy def juróom benn mën nga ko cee am yett yi fii bala ngaa faatu nga koy gis ci àdduna yett yee ca des àllaaxira yi ngay jëkk a gis ci àdduna mooy da ngay gis ne sa wërsëg mi ngi dolliku liggéey baa ngi gën a barkeel di gën a yaatu ubbi na filiale barab sangam ubbi na bureau fangam ubbi na bureau sangam ubbi na am na sax ñu ko représenté bitim réew léegi waaye su wërsëg dolli ko kon mooy alal ji dolli ko su boobaa it la ngay liggéey day gën a dëgër di gën di dund waaye ñett yi nga xam ne àllaaxira la jëmit nee na dana sutural nit ba kenn du gis lu mu warut a gis ci moom yawma tubla sarair foofa it ñu bari bàyyiwuñ ko xel waaye jar na lu nekk yawma tubla sarair ak a jara waajal lu mbir tuut tuut bu ñu ne la dana tax nit ki kenn du ko xamal dara rek jar na ko ndax fii ci àdduna rek am na ci ñoo xam ne suñu jekk-jekk woon wuñ ñi la ñuy nëbbu rek musiba am waxuma ko moom waaye dana bari ñoo xam ne seen sikkim dana gane seen ëpp doon moo tax mu ne dana suturaal awra ëllëg dana defal nit ker gu mag googu ñu waxoon nga xam ne du yëg aw tàngoor bu ko defee nag su boobaa yi dana doon digganteem ak sawara dana doon rideau buy dox diggam ak sawara ab rideau dal ne lu leen dëgmal ci ab nattu ba ngeen teg seen bët jàngoro yoo xam day faagaagal nit ñi rek yéen de leen joxe te yàlla tax rek aajo ji ngeen am bu munta faju it jël la ngeen am joxe ko rek te xaar yàlla kon bokk ku bay ba àggal ku mën a doon luñ ko wàcce yu bare ba dara waratu ko léegi nañ xam ne asaka moom mi ngi taxaw ci kaw alalam di laaj wàllam te kat bokk yi ëllëg gën jëm dara amu fa njariñ lu dul rek di jàng sab téere te lépp doonoon ndigalul suñu borom rek sëriñ bi mi ngi koy wax ci téereem boo xam ne Matlabul Fawzayni la tudd doon nañu ko fàttali kero naan nit ñi danañ tiim kenn di ko jay wala ñu di ko xëpp wala ñu boole yaar yëpp ba mu fàtte la mu waroon a def faal min baadi ma kaada imtidaaxu nnaasi yudxiluni fi sharaki alxannaasi wa kittu lil amdaaxi wal itraai azhadu fi taalifi wal iqraai yàlla nu ci yàlla musal kon ñu tàmbalee ci yi ñu lay woyofalal naan la jëru ko am na ñu la fay demal ña la fay demal nga xam ne demaluñ la fa seen bopp lañ fay demal ndax bi yàlla lay fay ka ñëwoon lay fay fi mu toll nii bu ñuy jàppaate bu ñuy jàpp ka fekk woon la ñuy jàpp waaye duñu laaj ku ko yónni woon waaye bu fa tasee kuy séddali xéewal it moom lay jox bu ko neexee mën naa yëti ka ko yónni woon nag wala kam ñëwaloon waaye moom la ñuy jox moom moo tax moo fa nekk ndax cërub xej moom xooj da koy jël ñaare cërub xej xooj da koy jël
yàlla mi ngi ñuy wax ci alxuraan ne na ngeen xam ne lu leen yàlla jox am na ñu bari ñum ko xañ ndax yàlla séddalewul bu doon séddale ñëppay tolloole niroole waaye day maye su la joxee nag daf laa digalaale nga xool koo xam ne yorul dara nga xoppati loo bëgge jox ko su ko ñëpp defee la góor gu ñuy wax Baye su lay waxoon lay wax daa fekk ñu séddale ba àggal ku ne yor wàllam moo mujj ñëw kenn ku nekk jël as tuut ne ko Baye su lay de lii amul solo waaye jàpp ci mu ne yaar yu amul solo sax de ku ko boole mu mat solo sakkantuma nag ay yu amul solo yu bari kon léegi tey mu am solo léegi tey mu ëpp la ñëpp sax far moo tax bi suñu boroom ci coobareem dogalee ñenn ñi di mos lu ne gàññ ñenn ñi di mos tuuti ñenn ñi duñ ca jaari daa digal ñiy mos lu ne gàññ ñiy mosal ñi nga xam ne tuuti tuuti la ñuy am ak ñi ci dut jaari dal ne fii nga xam ne fi ngeen jëm si ëllëg nag am na lu koy yombal ndax fenn fu nit jëm am na luy gën a jàppandal yoon wa am na ñoo xam ne bu ñuy dem yoruñu sax ñaar fukki dërëm dox lañ jàpp ne mooy xalaat te mënuñu ñàkk dem am na ñoo xam ne yor nañ ko mën nañoo dugg sareet am na foofu bu fa sareet du dem ku yorub junni xelam mën naa dal ci ne dana dem ku yor lu ko ëpp noona ku yor lu ko ëpp noona ba koo xam ne moom mën naa luye oto am na ñooñ dañuy nekk ba ñëpp ana diw xëy na diw jànq na diw gont na ñoom jël avion naaw tiim leen àgg dallu ab jiir ñu soog a agsi moo tax mu ne foofu nag lay jàpp na dem nga te kooka bu demee nekk ci noflaay mooy lu mu am na ko fret mooy koo xam ne réew moom nekk lu mu am rek dem peese ñu dugal ko yóbbul ko réew moom bëgg mu dem fa su ko defee su àggee fekk ku mu ne gañ ndax kat ñu yegg tukki xam nañ ne li ñuy mayee ci bagage du bari du saa su ne du dëppoo ak la mu bëggoon a yóbbaale lépp moo tax mu ne gannaaw bu ngeen saxee ci arkaan yi baati seede yi iqamatu salaa sawmu ramadan hajjul bayt atu zaka dee leen joxe asaka ak naafilay asaka mooy joxe te yàlla tax rek doonte asaka moom bu ko joxee duñ ko ci mën nga ko caa bañ a neexal ndax warut waa ji luñ ko wàcce junñu naa ko léegi ci alal ji la yàlla teg loxo ne ko faaw nga jox ko kee xuz min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha fii ma mujj a jàng nag mooy daf ne bu ngeen defee arkaan yépp nag asaka ci la bu jàllee dee leen lebal yàlla qard ak dayn du benn yaa ayyuha alladina amanu ida tadayantum bi daynin loolu ñu ngi dund nit ak nit la waaye qard moom saa boo ko déggee aqridullaha moo cay tegee mooy loo xam ne fa nga koy soxlaa la ko yàlla di joxe wa aqridu llaha wa aqimu salata wa atu zakata wa aqridu llaha qardan xasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi huwa xayran wa azama ajra lépp loo xam ne dangeen koo feretal ko seen bopp su ngeen demee ba yéene si ku ngeen ca bëgg a yéene nga ne lii joxe wàllal naa ko diw ndax loolu ñu ngi koy gis fii bu yàggul rek am na lu ko sañoon a digle ne nañ ko joxe waaye day am ku ñëw joxeel boppam ñu ne ko noo tudd mu ne diw daal di génne lu takku lim mbooloo mu bari moo xam ne am na ñoo xam ne sax fekku leen jamono baayam fekku leen jamono maamam fekku leen jamono waaye day dégg ci ay maamam mun a joxewaaleel naa leen kon la muy tekk mooy yéene na leen bu ñuy fay leen ko moo tax mu ne lu ngeen dawal nag fii lay nekk di gën di dolliku mi ngi mel ne rek xaalisu bitim réew yu am doole yii rek la muy jariñ fa mu nekk bu ñëwee fii ci réew mi lay ëpp njariñ ndax fi la gën a bare moo gën a for xaalis bii fuuf min xayrin mooy lu ngeen yónnee nekk bitim réew la mu fay am njariñ wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi huwa xayran
wa a'zama ajra dolli ca fa weccat way gën a neexe ngeen di accès far ñu ko gën a soxla nekk taxaw te nee nañ lu bari lu néew ci jabe rek ak njëgam gën a kawe waaye lu mu gën a yomb lu mu gën a tasaaroo rek njëg gi gën a daanu waaye ku ko indi taseeg mu toll na mu daan toll ba noppi ñi ko soxla gën a bari bu la neexee nga aju ne jaayewuma loolu sañes na ko yàlla na nu yàlla dimbali bañ a dégg wàcceel nañ la nangam ak bàyyil ñu demal la ndax kat woote yi bari na lool lépp jëm ci lu baax waaye nit ñi nag ñu mat a geesu lañ ndax bokk yi ñuy laaj di ko defe yi ñuy soxla tam jëm ci yàlla ku am dana joxe ku am lu bari ku am tuuti joxe ku amul dara wuti ak nu mu ko mën a amee joxe kooku nag mat nay geesu rawati loo xam ne nag wàlla ma kon ñi nga xam ne seen mbay noppi na ku ko xool loxo dem gémmiñ mu ne gàññ gàññaaral ëpp ab dundam yoon mën naa bañ a nekk ci nu mu koy def gannaaw bi waaye gannaaw bari na aatu xaqahu yawma xasaadihi wala yawma xasaadi ñu daan sàmm dëgg daanañ def bu fekkee dugub la wala xeeti dugub buñ nattee jaag bi wala ngar li juróom-ñeenti tànk dañuy bàyyi benn tànk ba doxale diggante ma ngar lu mag la bu gone indee ba muy juróom-ñeenti gone fukkeel ba ñu ne ko defal fee noonu dañ ko daan defe su dee ndoxum suñu borom mee te réew mi daa mel ni yaatoogu fi kuy wut ndoxum boppam da ci bay loolu àtte boppam la waaye ndox mi nga xam ne dañoo toogoon di nekk yàlla rek nañ gaaw def ci li ci yàlla santaane ndax aaya ba daf caa teg wala tusrifu israaf mooy ngar dajjoo ko ku ca war a jot du ca jot du ñemee laaj nee na su ci génne bu la mu ca war a génne lu mu ca def rek israaf la yàq la wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin yàlla bëggut yàq bëggut kuy yàq Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ko fi ci wenn waxtaanam te bokk ci musrifina yi ëpp naa def am na ku ñëw ne sëñ bu mag bi gisuma Firawna demee sawara liñ koy tëkku mu ne ko xanaa da nga jàngat alxuraan mu ne ko jàng naa ko mokkal naa ko mu ne ko demal xooli waat ko muy xool gisu ko ndax nit mën nay xool te du gis mu ne ko soo demee ci suuratu Gaafir xaymim tanzilu kitaab min al-aziiz al-aliim gaafiri danbi wa qaabili tawb shadiidi l-iqaabi di tawl da nga ca fekk wa anna al-musrifiina hum ashaabu nnaar mu ne ko turu Firawna nekku ci mu ne ko dellu suuratu Huudin wa inna Firawna la aalin fi l-ard wa innahu la min al-musrifiina di dem ba ca kanam mu ne yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fa awradahum nnaar kon fexe ba yàlla di limaale kenn ci musrifiina yi mooy ñooñ Firawna rek yàlla ñu ci yàlla musal li ci jot a ñor ko si néew yàlla nañ ko muurloo gannaaw bu ñu ci génnee xaq suñu borom yi jox ko ñañ ko war a jox ñi nga xam ne dañoo jàppoon seen liggéey ci at mii nga xam ne moom la ñuy natt ganeek àdduna Seydina Isa alayhi salaam ñu xam ne it weer wi ci mujj tàmbali na te mi ngi bëgg a sori nañ gaaw xool lañ am nu mu mën a toll ñu dem ci boroom xam-xam ne ko nangam laa am nu mu koy génnee asaka fii moom xawma ko woon kenn du ko lay yàlla léegi moom yàlla na yàlla defal dëgg ak topp te mu sunu seytaane ki pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin amin